Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. cirë ngeen jëf màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam Vox Populi nañu taxawaay boobee la kilifay réew mi taxawee ngir dakkal kaa importé yu bari ñuy nemmeeku fan yi mu tukkee ci coronavirus bi ne ci ñaari fan ci ñeen fukki kaa coronavirus ak benn yu ñu am ci Sénégal ñaar fukki ak juróom ay kaa importé lañu moo tax ñu bëgg cee jëli matuwaay ca matuwaay bokk na ci ne léegi balay kenn di duggati ci réew mi il faut que da ngay def ab test buy wane ne coronavirus o ca aéroport Blaise Diagne fa nga koy wane test boobee da nga koy def juróomi fan laata ngay ñëw ci réew mi quotidien gisee ca ne yeneen frontières yu yees la ñu teg ngir dakkal li nga xam ne moo di cas importé yi am ci réew mi ña ngi ko tegee ci aéroport Blaise Diagne Sud Quotidien nañu à partir de tey test Covid 19 bi force lay doon ci képp ku bëgg a dugg si ci réew mi ak li ñu fi seetlu fan yi mu di coronavirus guy dellu gannaaw anki dina kay ci la xëy di wax ba wax ñu ne daanaka ñaari weer ngi ñu seetlu ci réew mi wàññeeku ko cas coronavirus yi wàññeeku nañu ko ndax li ñu naan immunité collective moo ci am déet ba tax ñu am résultat yi laaj la bu journal bi xëy samp ci xëtamu njëkk ami kàngam ci wàll yi joxe ci seen xalaat kenn ci ñoom di professeur Massamba Diouf xam-xamam màcc jëm ci wàllu épidémie yéenekaay bi xibaar ñu it ne état bi nee na dina développe enquête maanaam bu gëstu ngir am tàkk bu wér ci li am ci coronavirus bi ci réew mi fan yi ana lan moo ko jur ngir am pàcc mu mucc ayib ci réew mi ab système sanitaire bu performant plan d'investissement bi nga xam ne teg nañ ko ci ak koppar yi ñu ci bëgg a dugal toll ci juróomi téeméeri milliards ak juróom-benn fukk ak ñeent moom la Soleil national xëy di càmbar Serigne Mbaye Thiam moom la l'Observateur xëy di càmbar ubbil yéenekaay bi mooy secrétaire national gi gàlloo mbiri élection ci biir parti socialiste guddi yi ñu toll mu amee ndombal tànku ministre eau ak assainissement yéenekaay bi di l'Observateur nañu nit la kook li ñu ci seetlu bari na loo xamante ne ji ngir mu dugg ci mbir amee ci unanimité bariwul Le Quotidien nañu jàppal Serigne Mbaye Thiam téyel Aminata Mbengue Ndiaye bu ñu moytul dinañu ko dégg ndax kii di Serigne Mbaye Thiam mësuta na bu yéeneem ngir doon secrétaire général bu parti socialiste bi Ousmane Tanor Dieng faatoo ak léegi mi ngi dëkkee nas ay pexe di wut doole ak ñu ko dooleer ngir mu jiite parti Léopold Sédar Senghor bi te guddi yi ñu toll nag parti boobee Aminata Mbengue Ndiaye moo ko jiite parti bi mi ngi ci ay loxam donte intérim la la Sénégal nañu parti socialiste mi ngi ci ñool fantasiro gu rëy ak tibbantey tànk moo fa am ci diggante ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Mbaye Thiam ak ñi àndul ak moom la Tribune nañu doonal Ousmane Tanor Dieng li ñuy lijjanti ci socialiste yi nañ ci bàyyi xel Khalifa Ababacar Sall ndax moom Khalifa Sall am na ñu jàpp ne war naa mën a jiite parti socialiste am na ñu jàpp ne war naa mën a doon candidat ci élection présidentielle yi ñuy séntu 2024 Macky 2012 di àndandoy Macky Sall démb yi Sud Quotidien nee nañu Macky Sall mi ngi leen di gestu mi ngi bëgg a fay naar bi xoromam ne gis nañu mu jël Sampol Dias bokk ci Macky 2012 teg ca wetam jël Aji Mbergane Kanouté teg ca wetam ñu weta ñaamu ba ci journal Source A lu aju ci pàkk mu di terrain yi député majorité bi ñaani woon président Macky Sall yéenekaay bi nee nañu am nay wax ju ci waroo te mi ngi bàyyeekoo ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar Aji Mbergane Kanouté nee na terrain yooyu terrain 150 mètres carrés la te it ñi ngi ko amee ci coopérative d'habitat bu Assemblée nationale kenn mayu leen ko dañu koy fay ba mu mat sëkk Mame Bounama Sall mel ne ku naan ko waxal te yàlla tax ñun amuñu lu ñu jëndee ay terrain président lii di personnel Assemblée nationale ñoo ko sàkku ji woon ci président de la république ngir mu may leen terrain yi ñu teere ji ci xët mu njëkku la Sénégal fekki fa ministre microfinance économie solidaire ak sociale di Zahra Iyane Thiam lu aju ci li nga xamante ne ji mooy waxtaani mu séq gaay yi bari na yu ñu ca waxtaane bokk na ci financement jigéen ñi élection locale yi ñu dëdmal dogal ba mu jëloon ci ministère am ci jamonoy màggal gi ak coow la mu juróon mbirum député Alioune Doumbérou Sow ponk bu ca nekk soxna Zahra Iyane Thiam. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.